alhamdulillahi alkarimi silmilan ala stighaali bi furudin wa sunan sakartuhu li'anna qad saxani li watani bihi nafa ma anfani. beneen bi ñuy waxtaane jëm ci sunu sang ba sëñ Saliou Mbacké. sëñ Saliou ay jamono moo toog gis jumaa ji kër Sëriñ Touba, njabootu Sëriñ Touba gi wër jumaa ji, ay mbaar yoo xam ne ay jaaykat dañ fay nekk felli waxtaan, ay nit nekk fa di teg ay rajo yoo xam ne dañuy teg ay tabala. dem nañu sax ba ay jamono nañ waxante dëgg, ay nit ñoo xam ne dañuy ubbi seen place teg fa ay rajo yoo xam ne musique la ñuy teg nga toll ci boru jumaa ji déglu musique booba, wala jàng yoo xam ne day xumb lool ñu naan xumb na te dagan na. ñu gis tamit nit ñi di doxee noo xam ne ci wàllu jënd ak jaay rafetut, ndax lislaam dafa araamal ngay jaay nit ki naan billaahi nangam barke Sëriñ Tuubaa lu baax la barke nangam loolu ci waat fekkee lii laay jaayee soxla nga njëg gaa ngi nii bu ko jaralee jënd bu ci waat. am na yoo xam ne tamit njaaykat yi daanañ ko dëkkee di ko def. mu ni kat ma amoon la ma gënal lépp luy yaxantu wala barab boo xam ne dañ fay lijjantim xaalis ngir yàlla ngeen génn li nga xam ne moo wër jumaa ji dem boo ginnaaw 28 ngeen installé fa. sëñ Saliou waxtoon loolu, banques yi génn leen, banques yi war a génn, jaaykat yi génn leen, commerçant yi war a génn, ñu jëloon seen i kër te bokkoon ci njaboot gi tamit waroon a am ndigal wala pas-pas wala gëm goo xam ne bu ñu ubboon ay magasin ak boutique seen biir kër tamit ñu fatt ko ca saasa ngir màggal ndigal bu doom borom Tuubaa googu. ku toog a Sëriñ Tuubaa de Sëriñ Tuubaa la ñu wax de moom la ñu gëm, moom la ñu dund. ki toog a Sëriñ Tuubaa wax ni lii laa bëgg nga bokk ci yoon wi yaakaar ko lan bëgg nu nga koo def nga jàpp ne yow bëgg loolu nga wax ni bëgg nga Sëriñ Tuubaa wala nangu nga Sëriñ Tuubaa loolu nekk na. gaa yi dañu seetaan suñu bopp bu ñu la suñu bopp de ku nekk na war ngaa nekk nit. kii laa gëm moom laa yaakaar ëllëg moom laa yaakaar mu dimbali ma tey jii tey moom laa yaakaar mu dimbali ma la mu bëgg ak la mu santaane nga bañ cee jaar nekk ca la neex te ne moom laa yaakaar. boo ko waxee tamit waxoo lu nekk dangaa jël loo xam ni teg ko ci kanam ni ngir réeral nit ñi mais réerloo kenn sa bopp ngay nax. man nag bu dee nax boppam dagan na, bis dana dëkk mu xam ni naxe moom du loo xam ne dana jural jaam bi. loolu woot lu nekk rek na doon lu dëggu nga gëm ko jëfee ko boo ci bëggee jëriñu. sëñ Saliou joxe ndigal loola, communiqué bi ñëpp rappelé wu nañ ko. maa ngi leen di ñaan ñu wormaal dëkk bi di Touba, gën a wormaal tamit jumaa ji ak li wër jumaa ji ak kër njabootu sëñ Touba gi. ku fi nekkoon di yaxantu ngir yàlla na nga génn nga dem ba ginnaaw 28 nga yaxantu fa. bëgguma gis ci li wër jumaa ji ak njabootu sëñ Touba gi lu dul jaaykati téere alxuraan yi, ndax alxuraan moom lu sëñ Touba la alalam la. lu dul jaaykatu xasaayid yi, jaaykatu kurus yi, lat koleñ yi, loolu la sëñ Saliou waxoon. ñooñu nga xam ne ku ñëw doon gan jëm sa ci jumaa ji boo ñuy tëwoo kurus da ngay gestu rek yem ci jaaykatu kurus jënd kurus tam li def sa zikrullah. nga am yéene jàng alxuraanu karim ñëw foofu yore dara mën a fàggu ab kaami dugg ak moom ci biir, war a xasaay it nga ñëw fàggu ko foofu dugg ak moom ci biir, ñaan defaat ci sa poos wala sa jiba yóbbu sa kër te ko fa muy ab barkeelu. nga am yéene xeeñ gu neex dugg ci barab bi ngir malaaka yërmande yi nongul la sa jaar ak gunge la nga jël sa bidon ak wisoo dugg ci biir tuur ci biir jumaa ji. ñooñu la Sëriñ Tuubaa sëñ Saliou Mbacké joxoon ndigal, ñoom rek laa bëgg ñu toog ci wetu kër njabootu sëñ Tuubaa gi, ndax loolu mën nañoo gàttandu gan ñi nga xam ni lu baax rek moo leen tax a jóg te ñoom lañ yoree mooy li baax, ndax sëñ Tuubaa loolu la gën a bëgg. xeet gu neex sëñ Tuubaa ndax ko la ñuy cher yam daan jëfandikoo, njabootam gi fu ñu toll di ca barkelu, taalibe tamit di ci barkelu. alxuraanu karim doonoon loo xam ne saa suñ ko joxaan ñaar loxo la ko daan jëlee daal di koy fóon taf ci dënn bi teg ko ci kaw moom toog ci suuf. xasaay it nga xam ne moom mooñ ko móolal mooñ ko bindal muy njariñ yoo xam ni foo ko natt ci am solo weesu na ko. kurus di loo xam ne aaday murid la, saa suñ ko gisee nit sax dañ koy fonk bu baax wormaal ko, xam ni kii kat mu ngi ci yoonu yàlla, xam ni kii kat du nit kuy dox ci caaxaan.
ndax zikrullah mënut a ànd ak ay caaxaan ak yenn détails yi ñooñu la sëñ Saliou waxoon. mais tey jii bu ñu toogee après sëñ Saliou sëñ El Hadj Baara ñëw yeesalaat ndigal loolu daal di jël moom lii di pavoisement muy dalet yooyu ngeen gis ñu def ko ci buntu kër njaboot sëñ Tuubaa gi muy karo yu rafet yooyu def ko buntu Daara Kaamil def ko ci buntu kër sëñ Abdou Khare buntu kër sëñ Saliou buntu kër sëñ Moutala li wër jumaa ji mu def ko pour wane ni fii doon na barab boo xam ni tey jii ku doon dox ba dégg waxtu julli boo yoree ab tàpp jullikaay wala yoroo tàpp jullikaay bu la neexee nga jublu xibla bu fekkee yore ngam laab kàbbar màggal waxtu yàlla bi Tuubaa foofu nekk fu nekk war naa laab goo xam ni boo doon dox ci mbedd waxtu julli jot te jote bi jógewoo jumaa wala jógewoo jàkka war ngaa mën a taxaw jublu xibla bu fekkee yore ngam njàpp kàbbar te da nga am julli kon loolu mooy wane ni nañu sellal barab bi Tuubaa pàkk la boo xam ni dara taxu koo jóg lu jaamu yàlla ak jàngale ak yar ak defar doomu aadama. doon naa gëstu benn émission ci sëñ Massamba chef de village bi nga xam ne moo jiite Daaru Karim tur yi nag moom je ne me rappelle pas xawma sëñ Malick Dieng la xawma mag la nag ndax léegi jege na juróom-ñeent fukki at ak nangam mais ku am ngërëm boo gisee rek buy wax ak yow nii da ngay xam ne mag bu murit mu liggéey ba am ngërëm la gën bàyyi wax li muy wax tamit lu mu gëm la ku tedd kii la wax Serigne Touba njaarim nekk na fa sëñ Fallou Mbacké magam ju baax ja sëñ Mourou Moustapha ak sëñ Massamba di rak ci Serigne Touba dem seeti woon ku tedd ki ba ñu ñëwee yëglu ku tedd ki ubbi dalal leen saafoonteeg ñoom nee na ana sama waa dëkk ba ñu ne ko ñoo nga fa mu ne ana sama dëkk ba bàyyi yéen ñu ngi koy fonkal bu baax sang yi tedde ñu ko ñoo ngi koy fonk bu baax Mbàkke na nga ko bëggee ñoo ngi koy saytoo noonu mu ne ma leen di laa leen di dénk ngeen ci góorgóorlu bu baax de na ngeen fexe nag ba foofa nga xam ne mooy Tuubaa di sama dëkk bu fa kenn yaxantu kuy yaxantu na nga dem Mbàkke nga yaxantoo fa yéen ñi dëkk Tuubaa saa su ngeen soxlaa dara dox leen ba Mbàkke ngeen jibuti ko fa dëppaat ñëw loolu laa ñu doon wax jóg leen dem moom wax moom da daan gàtt am sens tàggoog ñoom tàlleen loxo ma ñaanal ñu tàllal loxo mu ñaanal ñu dem bay génn sëñ Mourou Moustapha ak sëñ Fall ak sëñ Massamba taxawaat daal ni nañ dem tinuwaat ko tedd ki ñaan ko ndaxte jóge di Touba dem ba Mbàkke di jënd dara di ñëw ak Mbàkke Touba ni mu soree dana metti lool ci doomu aadama yi de te moom de nit ñi dañ ko yaakaar lool te yërmande kese la feesee xaj na buñ ko ñaanee de danañu may nit ñi mën faa nekkee yaxantu ñu ne sëñ Fallou demal sëñ Fallou yii ku tedd kay du ma tàggoog moom ba pare bu ñaanal ñu yàpp ñu ba pare muy dëpp ñu ne sëñ Moustapha mu tontonti la même chose ñu ne sëñ Massamba yaa fi sës na yow bàyyi nga ci ñun te sëñ bi fonk na la lool te rakkam nga demal boo demee nga ne ko sëñ bi dañ laa ñaan dimbali ñu Tuubaa boobu sa paak boobu dégg nañu bu baax li nga wax de fonk nga ko fonk dañ la ko téel bu baax a baax wante yaxantu góor nga wax ni bu fa kenn yaxantu nañ dem ba Mbàkke Bawol ku nekk Tuubaa soxla na nga dem ba Mbàkke Bawol ay Mbàkke te ñuy dimbali rek ñun say taalibe lañu yow rek lañu yaakaar te yërmande nen nga fexe ba nit ñi nekk fa yaxantu ndax ko dëkk Tuubaa loo soxla mën koo jënd delluwaat sa kër te doo am soono mais dem ba Mbàkke dana diis lool sëñ ba ca xolub yërmande jë ak bëgg gëm bëgg askanam di sëñ Massamba ne tëll ku tere ki ni ko goxal la waaye mu ne ko Massamba la sëñ Massamba nee nañ tiit gi mu tiit ak màggal ak wormaal gi mu wormaal ko tedd ki ndax tàggoo woon nañ ba mu ñaanal leen jëba ak bakkan ba ak xar kanam ba da koo dëpp ci suuf su jóot jàkkaarloo ko tedd ki mu ne ko noonu naa kooku du Massamba waaye mu ne ko moom da koy Mbàkke moo foogoon ne dem ngeen mu ne ko Mbàkke dañoo dem ba génn de suñu xel nekk ci ñëw timul la ñaan la nga dimbali ñu dëkk boobu nga xam ne dañ faa aaye ko yaxantu nga dimbali ñu ngir yàlla ak sa jëmm ji ak yërmaane ji nga am ña fa nekk pour di dem ba Mbàkke Bawol di dem di fàggu dara di dikkaat dana métti lool da diggante Mbàkke ak Touba boo ko xaymaa toll na ci 8 kilomètres wala 7 kilomètres 500 sëñ ba ci yërmaane ji daa ne ko Massamba may naa la ko leen may naa leen ko wante nag bu ngeen demee ku fa nekk di yaxantu nekk te yaxantu ba nga booletu lu wóotu riba dinaa la bël la wax bël mooy dinaa la sopp nga doo naat miskin dinaa seeyal la nga yoreel yëpp
kan tey ji ci Touba moo mën a assuré di jaay kat à 100% ni la ngay jaay yaa ngi cay waslu ak bénéfice normal la cay teg. ay commerçant véreux nga fi gis ñoo xam ne bu ñu sañoon ñu yore ñoom rek ñoo koy yore ñu def bénéfice 300% 400%. ñoo xam ne dañu jëndee ñaar dërëm war caa teg ab dërëm ak ñaar dërëm yërëm jaami yàlla yi ak taalibi sëñ Tuubaa yi dañ cay teg fukki dërëm ndaxte ñoom rek ñoo ko am koo gis fi toll nu mu tojee bopp nit rek ak nax nit ñooñu bokk na ci ñu sëñ Tuubaa tëkku woon ba mu mayee ndigal sëñ Massamba Mbàkke ak sëñ Fàllu mu baax ma ak sëñ Mourou Moustapha ni dem leen loolu ngeen bëgg naa leen ko may ñu dem ba màggal Tuubaa jot amuñu lu ñuy def lu ñu jël njabootu kër sëriñ Tuubaa gi nga xam ni pàkk yi màgg lañu au moins ña nga xam ne ñoo ko moom moo xam muy sëñ Fàllu sëñ Abdoulaat kër sëñ Mourou Moustapha kër sëñ Abdou Khadre kër sëñ Moutala kër sëñ Abdou Borom dër bi ak kër sëñ Mbàkke Madina gi sëñ Cheikh Gaynde Fatma ñun ñëpp nga xam ne ku nekk ci mar ngaa mën a tey yëkkati sa loxo boo dem mu waat ni sëñ bi de toog na ci diiru dundam ci wàllu zahir fii ci biir pàkk bi jaamu fi yàlla ba yàlla bëgg ci moom toog na fi liggéey fi sëñ Touba ci wàllu jaamu yàlla loo xam ne sëñ Touba nangul na ko nga war a wormaal pàkk boobu ngir jëmm jëfal nekkoon te jaaroon foofa ay jamono nekkoon fi ci wàllu zahir doon sax ci jaamu yàlla nga jël pàkk bi dox ko ginnaaw miir bi jaay ko ay nit ñu rangale fa ay table yoo xam ne table yi sax boo xoolee mbaar yi doo xam ay ñax la doo xam lu mu doon ku faru sagar rek ñu yëg ku faru bant ñu yëg dëkk bi war a taaru rafet mel ni Médine ma sëñ Baara Mbàkke Fall waxoon ma sañoon Mbàkke mel ni Médine dëkk bi ku fi dugg war a gis leeraay bi ak rafetaay bi ak taar bi ndax sëñ Tuubaa lu rafet rek la am lu baax rek la am ñu gis ay mbaar yoo xam ne doo xam lu muy nuru bu sëñ bi amee yéene taaral defar jumaa ju mucc ayib def ay tali yu baax def ay trottoir yu baax yow nga jóge fi léegi sa ñetti bant yoo xam ne boobu sa kër sa doog fa nag mu taxawaalu fa nga di ko ci kër Sëriñ Tuubaa gi ni dama ko fiy samp jàkkaarloog jumaa ji gan ñi ñëw gis ko daal di Tuubaa ka ni ñu ko doon déggee xoolal mbaari mel ni moo fi nekk fekk jëfi taalibe yi lañu ñoo xam ne bëgguñu seen bopp bëgguñu lu baax bëggaale ñu lu baax ñëw di yàq liggéey boo xam ne sëñ bi ñu ngi koy liggéey mais liggéey sëñ bi kenn mënu koo yàq waxuma ni rek bu doon ñun taalibe murid yi ñoo doon ay commerçant ñëwoon soxla foofu xam gi ñu xam Sëriñ Tuubaa ak wàccuwaayam ak gëddaam waruñu ñoo jox sa foofu place ndax au moins ne serait-ce que nga doon taalibe Sëriñ Tuubaa da nga xam ni boo nekkee foofu yore fa place da nga fa toog toogin bu yiw da nga war ma barab bi booy gaana waaye da nga xam fu ngay gaana waaye booy wax da nga xam la ngay wax te waxtu julli bu jotee da nga ko jot mais màggalu ren gi la surprise mooy dama gis wetu kër sëñ Abdou Borom dër bi wetu kër sëñ Fàllu gi wetu kër sëñ Abdou Lahad gi ba ci li wër loolu jumaa ji ay gan étranger lañ ko jox nous ne sommes pas des racistes sëñ Touba est là pour tout le monde sëñ Touba jullit yëpp la fi nekkal ñoom ñëpp la liggéeyal tamit ñoom yëg ak ñu ñàkk yëg ay maliens laa fa gis ay mauritaniens ay marocains ay gambiens lañu jox place yooyu ndaxte ñooña xañ na kat ay gan lañu te lañu war a mën a joxe ci yéwénal ñi ngi leen jox place bi ak xaalis mooy ëpp li nga xam ni moom la Mor Touré mu bokk ci Serigne Touba nekk ci dëkk bi doon commerçant mën a joxe mais ñooña doon ay gan te mënuñu Serigne Touba dunduñu Serigne Touba ni ñu ko dundee ñun murid bi est-ce que nañu war a toogee foofu lañ fay toogee est-ce que murid bi na mu fa waroon a toogee ki min Serigne Touba xam Serigne Touba namp Serigne Touba dund ko na mu fa toogee mun la gan gi jugee Mali wala Mauritanie wala Gambie nga xam ne dina soxlaale ko du koppar bi di toogee ca barab booba doxantu leen ay soxna lañ ko jox daggal leen ko xam naa la ñu joxe moo gën a ëpp la nga xam ne moom la commerçant murid yi daan jaay foofu di joxe ñu jox ko ay étranger bi nàmpul Serigne Touba dund ko bu baax wala dégg na Serigne Touba Magal Touba lan mu fi yitteel mbooloo dana fa bari danañ jënd xaalis dana fa teew naa dem jaayi jën mais nam fa war a toogee sóoraale ko ñun moo ñu ëppal solo xaalis boobu ay milliards fu mën di jógee bu àndut ak waruma Serigne Touba milliards yooyu ñun suur nañ ko nangoo suur ngir jëmmi Serigne Touba ëppi milliards Serigne Touba moo ëppi milliards moo gën a neex ay milliards moo gën a neex lépp loo mën di gis am ko rek doy na sëkk bul jaay nag li nga xam ne mooy ab cëram ngir ay koppar boo waxee ñen ñoo ko def ñun la mag ñi dëkk ci kër sëñ bi ñu nekkoon ak sëñ bi ñoom kat ñooy def màggal jotee comme seen loxo jotul ginnaaw léegi dañuy jël suuf si li wër kër sëñ bi ñu may leen ko ñu dagg ko for ci dara yóbbu ko ci kër ga
est-ce que looloo taxoon sëñ bi jëloon ni nekkoon nañu ci kër gi boo nekkee sëñ bi liggéeyal ko ba sëñ ba làqu ñibbi àjjana ngir yàlla demal xajal ñeneen ñu bu fa nekk doonu mag moo xam da nga yore kaan di jël pàkkub sëñ bi barab bu sell boobu di ko jox ay gan ndax xaalis ñu fay doxee noo xam ne neexul sëñ bi xaaj boobu nga fa jëlee du la jariñ dara da lay gën a alak da lay gën a sànq ndax bu fekkoon yow la ngay woote def nga ko muy liggéey nga sëñ ba mu gërëm la bu sëñ bi làqu ñibbi àjjana tey ji yaay gën a neex dund képp kuy neex dund nañu bàyyi sëñ bi nekk fi nag nga nekk ci wetam lu la neex nga nekkee ko fa ba àll ko fa mu won la ginnaaw nga nekk foofa fori bant ak ay déem ak i nu mu tudd ay dànq di jaay loolu alkande la nit ki fu muy sonn fu nekk war na minute bu nekk la mu fay jëlee ci njariñ ëpp fuuf mais ay at nga nekk kooku sëriñ ba nekk deew jaamu yàlla bu jege yàlla jël sëriñ Tuubaa teg ko foo xam ne kaw na lool wormaal ko nekk liggéey si doo nga nekk fan la la neexee ba màggatee fa amoo fa ngërëm ak alkande nga fa jëlee nga bu tukku ni man kat nekkuma ci jàmm awma jàmm kenn du nekk ci jàmm naa jël suuf si nga xam ne moo wër kër sëñ bi moo fi sampee ab bant jaay ko diw sàngam kenn du ko diw ndax da nga ma wormaal nga da nga xam ne waajuru borom kër gi laa daan àndal waaye àndal ak waajuru borom kër gi boo nekku ci la neexoon waajuram woowa ba tey nga alku cela ne veut pas dire que doomam ji ko wutu doon na foofu bëgg koo def mu taaru lool rafet lool ñënga bor may Tuubaa nga imposé ko sa waajur laa doon àndal fii dama koy jaay dama koy luye ay nit pàkkub Tuubaa c'est pas pour ay luye sëñ Tuubaa nee na woon bu fa kenn jaay la mu aaye woon bu fa kenn jaay mag ñu baax ña ñaan ko muy sëñ Fallu Mbàkke baax ma sëñ bu Mustafaa ak sëñ Masamba muy nañ fa jaay waaye bu fa kenn bël ka aayam njaay kay nga ñu ba sës ci jumaam ji bi di fa jaayee mais loolu moo doon gàttam xel njabootam gi ku toog xalifa saa su jot nga yéesa ndigal loolu dangay wax jël ay matuwaay am ay murid yoo xam ne dañuy jaayante di jàppale ci faar woowu am yeneen murid yoo xam ne ñoom sànq nañu seen dund bëgg rek dund alkande dundaale ñeen ñi alkande réeral nit ñi na ku nekk jàppee sa bopp soldaaru Serigne Touba ambassadeuru Serigne Touba fépp foo nekk jëmal fa Serigne Touba lu moom lu nekk na ko njabootam bëggee ñu saytoo ko na ngeen ko saytoo noonu te nag Serigne Touba n'a pas d'exception taalibe bi ki sant Mbàkke ki sant Bousso ki sant Fall que dëggal rek la Serigne Touba àndal que dëggalut moom xañ na mën na bëggoo Serigne Touba comme ci man di doon boo dëggalut man la Serigne Touba ne te reconnaît pas man moo vraiment ko je défie quiconque que ce soit képp koo xam ni li Sëñ Tuubaa woote ak noo man di sant nu ngi woo caa tënk nu ngi woo ko màggal nu ngi woo ko jaamu ma ne la da ngaa woote li ngay woote waat li ngay woote nekkut je défie qui que ce soit ku mu man di doon ku mu man di doon laa la wax da ngay nekk murit dund ko jël Sëriñ Tuubaa kennal ko gëm ko wóolu ko fonkal ko li nga xam ne moom la moom te bu ñu gore woon danañ ko fonkal bu baax li mu moom xool li muy liggéeyal loo xam ne sa waajur ñu la mel ni sukk mel ni sax mënu la ko liggéeyal muy texeeg tey ak ëllëg dagaan la ay xéewal aar la ci lépp loo xam ne dafa doon musiba ak balaa yanu ay natt yoo xam ne ku ko yanoon adduna bépp adduna bi tukki mu dékkandiku ko ngir lan yërmande jaami ñu texe tey texe ëllëg wala defal loolu wëlbatiku ni li laa bëgg waxuma la mu meññ la nga naan man ci moom laa bokk waxuma la mu seexal sa maam nga ni man moo seexal sama maam moo tax sama maam ñu koy sujjóotal man moo tax sama maam doonoonu ceddo mais tey jii ma doon ab biir doonu murid ndax moo fex ba sama maam tuub te ñu muy cité ci murid yi waaye boo goree war nga ko delloo njukkal nañu góorgóorlu mbokk yi dellu si waat xel yi bu baax xam ni yàlla sunu borom bi nee na ba may wax borom xel yi laay waxal Sëñ Tuubaa tamit ba may wax borom xel yi laay waxal doomu aadama bu noppee jëfandikoo am xelam sànq na boppam jëluñ na loo xam ne yàlla may na ko muy ak nite jëndee ko leneen te nag ak sànq weesu du dul jël ak nite dem jël sa bopp def ko comme mala yi ni mala yi doxee ndax mala moom yàlla ka nag jox ko comme xel jox na ko bakkan nag teral na ko lool ndax toujours nga gis mala yi yàlla sunu boom it leen teral wante nag li nit man ndax nit yàlla daf ko sàkk ba pare jox ko am xel moom ma ko wutale ak mala bi ngir yàlla na koy jëfandikoo saa su jot saa soo ko noppee jëfandikoo rek nekkatoo nit te yàlla bind la nga doon doomu aadama nga jël sa bopp def ko neneen mel na ne kat ak sànkute ak réer weesul loolu kon mbokk yi ñu gën a góorgóorlu waat bu baax lay am ci yenn dëkk ya mënta am ci Touba
la xew ci yenn dëkk yi mënut a xew ci Touba ndax borom dëkk yooyu ak borom dëkk bi dañoo wuute ñooñu leen tax a jóg ak kii li ko tax a jóg dafa wuute njabootu kii li ko tax leen tax a jóg ak njabootu ñooñu dafa wuute ku jàpp ni nag Touba dana mel ni Mbour wala dana mel ni Sandaga Dakar wala dana mel ni marché du port ndax nga sa bopp barab bu jaamukaay yàlla la barab bu yare barab bu xam-xam barab bu defar doomu aadama moo taxoon sëñ bi sanc ko tuxoo na fu nekk saa su toogee fenn nit ñi riir wuti ko àdduna yi di baaj a ñëw sëñ bi gàddu ay bagaasam dem feneen foo xam ne mën fa wéetal sunu borom bi ngir yàlla nañ ko sàmmal dëkkam bi góorgóorlu ci waa Safina Amaan ñoom leen di jaajjaat bu baax tamit sëñ Modou Lo ñi nga xam ni ñoom la àndal te ñu ay volontaire jaayante ngir Sëriñ Tuubaa nañuy dox ci dëkk bi di aaye lu mel noonu di ko signaler waa police waa gendarmerie ñuy rendre compte tamit fidèlement sëñ bi sëñ Muntaxa moom dëkk bi nga xam ne le dernier mot lui revient moo yor kàddu gu njëkk moo yor kàddu gu mujj nañ koy wax li nekk ndaxte jàppale ko tamit baax na lool daa bëgg a am ndam bu sañoon am ndam comme waa juróom yi comme magam ñu baax yi ko jiitoon ci xilaafa gi ngir yàlla nañ ko yombalal yan bi nañ koy saytu dëkk bi mënul fu mu toll di génn jaamu yàlla gi ni jaamu yàlla rek ak wéet gi ni wéete sunu borom bi ngeen ñaanal julliti yàlla ak taalibe yi doy na ko sëkk ab liggéey ngir noppal ko nag ñi nga xam ne ñooy taalibe te yore seen tànk di dox lu ñu gisee lu jaaduwut nañ ko yeggee kañ ko war a yeggee kooku ndamit na am ak mat sëñ Tuubaa jaral ko mu yeggee ko na mu waree sëñ bi muy sëñ bi lii moo koy saafara buñ ko defee rek lépp dana jag wante complicité day am ñi koo xam day watoo sëñ Tuubaa gis lu jaadoo di au lieu que mu jóg faj ko wala mu def ca lam ci war a def na waaye ñii daal taluma leen te yow sëñ Tuubaa tal la démb ndax bu toll moom tey jii mën naa wax ni ngeen li nga am doo ko am wala nga kii ba yaa nga ni man de taluma dem politique ñaa la kii naa bàyyi kii te sëñ Tuubaa jóge woon fi dem ba Gabon jóge fi ñu yóbbu ko Mauritanie ndax lan sa texe tey ak sa texe ëllëg sëñ Tuubaa jaral la ko kon ku nekk na doon li ñuy wax le premier un magistrat de la ville na nga doon yow ab koo xam da ngay aar dëkk bi ngir jëmi sëñ Tuubaa bu fekkee gëm nga ni sëñ Tuubaa liggéeyam na la dara te amul kenn koo xam ni yaa ngi ci adduna bi fa nga nekk nga ne sëñ Tuubaa fekk lu fa nangu ko rek moo fi nekk ak ñàkk koo nangu ko nag mooy tawfeex boo ko nangoon nag nangu la jëfa sëñ Tuubaa jumaa ji néegu yàlla la ki fi tëdd tànneef la sëñ Baara Mbacke Fall daan na wax naan ku am koo xam ni kenn mus koo am ci àdduna kenn mënu koo am da nga koy téye bu baax nañ téyewaat sëñ Tuubaa bu baax njabootam gi ay tànneef lañu ne leen téye bu baax fa ñu dëkk nag ak sunu borom bi dëkkaale fa ak sunu borom ba faaw ngir yàlla nañ ko gën a fonk sunu ruumi néeg ya sunu matelas yi ñuy tëdd sunu ëtti kër ya ku ci nekk sa kër tey boo ñëwoon tey fekk kenn teg fa ab tànt tey kii teg fa tànt kii teg fa tànt ñu wër kër ga dama ne lii du ma ko nangu sama kër la ngay bañ ci sa kër nag bu ko nangu ci kër Serigne Touba Touba man la këru jàmmul la kër la ab bunt la am kan mooy borom kër gi Serigne Touba yow sa kër nangoo ñett na sax ñaan la dem wana da ngeen yàq sama wana wi wala ngeen ko jëfandikoo neexuma sama ndox mi ngeen yàq ak nangam waxuma laa jël ay mbaar di ko wërale ci sa buntu kër xatal la lu mu waxu nga ñëw nekk ni dëkk Serigne Touba bi nga xam ne moom laa yaakaar doon këram la may bañ sama kër dama ko fiy def ñuy waxati tamit nga ni sama ëtt moo fa taxawee yore banaana bu ma ko lekkee xoolit bi néeg naa wala ñewental naa sànni ko ci ëtt bi damay xool fu ma ko sànni foo xam ne mbalit la nga ñëw ci boori jumaa di yore sa banaana lekk barke bi yàlla defal rek ba nga am banaana bi ak tawfeex yi la sëñ bi defal ba nga am banaana bi wér gi ba mën koo wanaasu yëg ni lekk nga war cee delloo yàlla njukkal jaar jekk-jekk rek jël xont banaana bi rek sànni ci biiru jumaa ji wala ci kaw tali bi wala ci trottoir bi mbuusu ndox naka sa noonu xottu xaal naka sa noonu te bu dee sa kër doo ko def kër ki ngay yaakaar ni moom moo tax ma mel ni ma mel moo tax ma texe tey fas yéene texe ëllëg yi am ci yaakaar nu ma neex laa koy doxalee waaye yéen ne soyez pas égoïste bu leen égoïste xool leen li ngeen bëggal seen bopp bëgg ko ci seen ëtti kër yooya lu ko raw ngeen bëggal ko sëñ Tuubaa ci dëkkam bi bu fekkee bëgg ngeen a jëriñu te xam naa ni taalibe sëñ Tuubaa laa de gëm sëñ Tuubaa yaakaar ko comme ñëpp wante dëkkam bii di Tuubaa de ak lii mu fi bëgg barke Sëriñ Tuubaa buñ ci saxoon jàppale ko ci def ci loo xam ne dana kawe loolu njot xam nga luy xew ci àdduna de wante ku nekk Tuubaa moom da nga ci mucc
bu doon Sénégal di tàkk ñëpp ñoo dugg Touba mën naa wax ne Touba dañ leen rawale te réew mii di Sénégal nag nañu bàyyi xel bu baax lenn bu fi dee jàmm am pàkk bii moo ko waral bu fi dee tawféex ak i xéwal am pàkk bi moo ko waral jëmm ji fi tëdd moo ko waral kon bokk la lay may loo xam ne mënoo koo may sa bopp la lay may jàmm joo xam ne ay nit ñi feneen mënuñu koo am ngir yàlla da nga koy fonk daana nangu ci sama doyen Ablaye Mbaye Peex mu ni kara bu la dee may ab taar da nga koy toppatoo di ko diw mais sëñ Tuubaa moo ñu may taar moo ñu sagal moo ñu goreel moo tax ñu mel nii ñu mel tey képp kuy sant ku nekk sëñ Tuubaa ngay sant ngir yàlla nañ ko fonkalaat dëkkam bi buñ ko fonkalee dëkkam bi de mën naa wax ni lu bari loo xam ni dana faral di dal ay doomu aadama moo xam mu ay musiba ak i balaa wala leen loo xam ne fitna la yàlla sunu borom dinañ dimbali ba loolu dégg rek muñ cay fekk te Sénégal gii am na lu fi am di jàmm ay xéwal yu fii am day toll jamono yoo xam ne Sénégal waroon na doon réew muy tàkk comme yeneen réew yi ndax lu nekk nit dana ko fi def nag comme jiyee danga fi gis lu nekk wante nag nañ fàttali ko waxee sëñ Abdoulaye Dia moo waxee ni réew mii de Sénégal yàlla sunu borom fagal na ko jàmm ba pare ku fi jéem indi ay wala lu fi bokk nan leen ni da nga ko gàlloo foo xam da nga jëm ak moom ndax jëmm ji moo tax sëñ Touba mii la xam li mu fi liggéey moom la yàlla rus de dëkkam bii tàkk bii suuf si bokk ci suufu Sénégal moo tax Sénégal foo dem jàmm am fa ki mayee loolu nag nga xam ni tey jii ay réew ngi tàkk ay askan ñoo ngi nekk ci musiba ak balaa ay askan ñoo ngi nekk ci ay tolof-tolof ay gàllankoor ak ñàkk gu tar ak moom gu metti que la génne loola tàqal ak loola la moom ak jëmmam ci boppam danga koy fonk ndax moo la defal loo xam ne mënuloo ko sa bopp gis nga rek màggal gi la preuve sëñ Touba sigilaat l'islam comme ni mu sigiloon l'islam ci biiroon Ndar ndaxte ña fa dajoon bari woon nañu lool ña doon woote man la wante ba taxaw waat jotee ak nomul sunu borom bi lii de ak nguuram wax ne tubaab bi jaam kese nga comme ñun kala sàkk Ndar moom rek mooy buur muy Mawlana tabaraka wa taala moom moo ko wax sigil l'islam feebar am adduna bi tiit dee faatu gi bari ñuy tiit lu nekk yàlla suñu borom bi dimbali ñu màggal gi ñëw ñu ni ndigal la te ndigal loolu kenn du ko far ndax ndigal loolu ci la defaru adduna tey ak defaru doomu aadama yi sëñ mu taxaw wootu ko ana feebar bi sant nañ yàlla gërëm bu baax nañu góorgóorlu nag nañu góorgóorluwaat bu baax a baax mbokk yi nañu góorgóorluwaat bu baax a baax a baax ku xool ci màggal Tuubaa gi da nga xam ni kuy nattab la sëñ Tuubaa bokku ci màggal gi de ren la gën a xumb gën a bëri nit xéewal yi gën a wàcc sëñ Muntaxa ñaan borom baraag bi borom jumaa ji borom dëkk bi na ñëpp ñoo jàmm màggal ak jàmm nga dóor leen seeni bagaan ak i xéewal dem te kenn bu ko dara xori bu ko dara jot macha allah yàlla nangul na ñaanam yàlla nangul nag ñaanam ndam loolu sëñ Muntaxa fàggul jullit di fàggul ko Sénégal ndax li ñu fi jàng ci alxuraan rek ci màggal gi li ñu fi jàng ci xasaay yi def ko zikrullah julli ko fi def ko ci xeeti jaamu yàlla mën naa rawale àdduna bépp ci lépp loo xam ne musiba ak balaa la bis bii ba amutoon sëñ Touba xam na ni ari ci kanam dana métti lool ci àdduna bi jërëjëf sëñ Muntaxa ñoo ngi sant bu baax mbokk yi dina xamal ni waxtu wi la ñu signalé ni mu ngi cate ñu ngi leen di gërëm nag bu baax di deli fet lu waat sunu taalibe ak sunu laxasaay ñu góorgóorlu rek jaayante bu baax ak ko tedd ki ñu jaral ñu lu nekk lu mu moom lu nekk jaral ñu loo xam ni dana kawe loolu njort ñu góorgóorlu bu baax fonkal ko pàkkam bi nga xam ni moo ko gën a lépp lu mën di am ndax yàlla da ko faye ndax liggéey ba mu liggéey sunu bon ba yàlla nangul ko wante liggéey ko sangam ba di sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañ yàlla dafa dégg ak topp ñoo ngi soññ suñu bopp di soññaan ñi neen ñi di gërëm bu baax nag mbokk yi nga xam ni ñooy soppay Saxum Touba l'officiel ba Saxum Touba .net di gërëm ak di ñaanal suñu jëwriñ sëñ Moustapha Jaxate Xarimu Xadim yàlla defal ko ndam ci liggéey bi nga xam ni soogul na ci muy jàppale ak liggéey sëñ Touba ci wàllu communication di sant suñu régie chef régie Mourid Dia ak Baye Dame Dia mi yore caméra bi di leen jox daje incha allah ci beneen émission xew-xewu ay bis yi yéen nga ci àndoon ak seen mbokkum taalibe Serigne Mor Touré sëñ Mountakha Bassirou Mbacké Khadim Moustapha yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér njabootu borom Touba gépp ak njabootu Cheikh borom Touba gépp jërë ngeen jëf wasalaam
alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istighali bi furudin wa sunan sakartuhu li'anna qad sahani liwatani bihi nafa ma anfani